yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu benn xadis bu am solo lool saxaaba yi bi ñu wax Jaabir ibnu Abdillahi radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci Buxaari ñëw na ci numéro 7390 ñëw na ci yeneen téere itam Abu Daawud Tirmidi Ibnu Xibban muy wax ci istixaara nit ki bu bëggee tànn lu yàlla ci benn mbir am na ku lay ñaan si am nga koy bëgganteel am na voyage boo bëgg a def am na loo bëgg a jënd lépp lu am solo rek nga def ci istixaara ndax Jaabir dafa ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu doon jàngal istixaara ci mbooleem mbir comme nim ñu doon jàngalee saar bu wàccee ci alquran Yonent bi daan wax ne bu kenn ci yéen yittewoo pour def dara nga def istixaara ba pare mooy nga tànn lu yàlla istixaara loolu lay firi duut seet duut nga dem ci nit pour mu xoolal la nga naan ko defal ma istixaara moo xam raml lay utiliser moo xam pettaaw lay utiliser moo xam lu mu mënti doon dafa xaram seet yëpp a xaram sans exception yëpp dafa xaram li Yonent bi jàngale mooy istixaara te mooy lii ñu nar a wax mu ne dafay jàpp mu julli ñaari rakaa fekk du farata mu wax baat yi ma nar a wax maa ngi koy waxee ndànk ngal la mokkal ko lépp looy dugg nga tànn lu ci yàlla bu sottee nga xam ne alhamdulilah lu baax la bu sottewul nga xam ne baaxul te itam kenn du nekk naan gént naa nangam wala nan laay xamee ne yàlla won na ma du pour ñu won la istixaara du pour ñu won la mais li muy firi rek mooy yàlla tànnal la bu dee moo gën nga am ko bu dee gënul mooy loolu nga xam ne doo ko am dinaa wax baat yi ci arab pour ñi ko bëgg a jàngee arab bu ma noppee ma wax ko ci olof ci ñi mu gën a yombee ci ñoom ñu ñaanee ko olof ndax ñaan la rek allahumma inni astaxiiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika fa innaka taqdiru wala aqdiru wa taalamu wala aclamu wa anta allaamu lguyub allahumma in kunta taalamu anna haadha al amra fii nga tudd sa soxla bi xayran lii fi caajili amri wa aajilihi faqdurhu lii wa yassirhu lii summa baarik lii fiihi allahumma wa in kunta taalamu annahu sharrun lii fi diini wa macaashi wa caaqibati amri fasrifnii canhu waqdur liya alxayra xaytu kaana summa raddinii bihi ku ko mënul waxee nii ci arab mën nga wax ne yow yàlla maa ngi lay tànnlu ci sa xam-xam maa ngi lay dimbalikoo ci sa kattan maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel ndax yow yaa attan man attanuma man munuma yow yaa xam te man xawma yow yaa xam lépp lu làkku yow yàlla boo gisee ne mbir mii may bëgg a tudd may bëgg a dugg nga tudd ko maanaam sama voyage bi wala sama digganteeg diw bi wala yu mel noonu nga ni yàlla bu fekkee ne gis nga sama nangam bi yiw la ci man ci lu gaaw ci léegi-léegi ni ak ci sama mujjantal gis nga ne tamit baax na ci sama dund ak ci sama dee yow yàlla nang ko dogal ñeel ma nang ma ko dogalalal te nang ma ko yombalalal te nga barkeelal ma ko yow yàlla bu fekkee ne gis nga ne mbir mii musiba la ay la ci man baaxul ci man ci sama dund ci sama mujjantal ci sama diine yow yàlla nang ma ci musal te yàlla nang ma wërsëgalal yiw fu mu mënti nekk te nga bëggloo ma ko li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy jàngale nañu koy def ci mbir yu bari yu ñuy dugg boobaa rëcc du ci am